mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah mu mel ni kii dafa laaj mu ne waa Oustaz Adamo lan la yàlla wax ci kuy wax ju bon ak kuy saaga maanaam saaga yu bon. yàlla nee na jàkkaarloog ab jullit di ko wax lu ñaaw rek dafa bon waxuma la ak saaga. ku nekk ci yéen xam ngeen ne saaga dafa xaraam. mu dellu daal di wax ni bu leen di gëstu mukk ayibu nit ñi ba di weer gor ñi, bu leen di ëlbati ayibu nit ñi ñaaw teefu nit ñi bu leen ko di gëstu bay weer jullit yi. wala tajazzazu wala ya'dab ba'dakum li ba'din. loolu leen na an ta'bata amalakum. waaye tamit yàlla ba mu waxee loolu ba pare dafa wax ne yawmal xiyaam bis la boo xam ne dara du la fa jariñ, du alal du yaay du papa, loo mën a am dara du dul xol bu set, xol bu sell rek, xol bu rafet kese moo la mën a xettali bisu yawmal xiyaam. fexe leen seen xol yi di laab di set. wala yunfa'u maalun wala manun, loolu xam ngeen ko. dara du la fa jariñ dara lu dul ila man ata llaha bi xalbin salim, lu dul xol bu set. moom rek moo la mën a dimbali bisu yawmal xiyaam. leen tontu baa ngi noonu.